ay ca ndeysaan mbokk yi ay ca Weuz Diambar ak Ndigal Weuz Diambar ak Ndigal Weuz Diambar ngeen jàkkaarlool Ndigal moo leen won ginnaaw mbokk yi ndeysaan Weuz Diambar ak Ndigal Weuz Diambar ngeen jàkkaarlool Ndigal moo leen won ginnaaw tey Albourakh Events woo ñu fi Weuz Diambar ngeen jàkkaarlool Ndigal moo leen won ginnaaw ñaari mbër yaa ngi lewtoo Weuz cokkaas na Weuz Diambar ak Ndigal ñaari mbër yaa ngi lewtoo ci diggante Weuz Diambar ak Ndigal Kamu film. Wala sa sumbi ses na? Ah, ses. Dangay wutaat kii. Weuz Diambar ak Ndigal Ndigal moo leen won ginnaaw Weuz Diambar ngeen jàkkaarlool mbokk yi ñaari mbër yaa ngi lewtoo kurpeñ amagul cong amagul Weuz Diambar ak Ndigal ay ca arbitre bi atte na combat bi ay ca arbitre bi sifflé war na ci diggante Weuz Diambar ak Ndigal Ndigal wan leen ginnaaw biñ ñu casé fii lañ waroon a teg fii police bu lamb ji commencé ñu ne bu kenn jàll ay ca Weuz Diambar ak Ndigal ñaari mbër yaa ngi leewtoo ba tey kurpeñ amagul cong amagul daje nañu Ndigal doon na léegi daal di taxawaat Weuz Diambar ak Ndigal Weuz door na léegi kenn nanguwul jël sa responsabilité ñoom ñaar ñëpp faaw kenn jël responsabilité am Weuz Diambar ak Ndigal ba tey calcul bari na pël li ñuy calcul ñoom ñaar bari na Weuz door na dooraat laa ilaaha illallah Ndigal ne tekk tekkaaral si toor atte na leen nee leen ñëw leen Weuz am na benn avertissement Ndigal am na benn avertissement ay ca sifflé waat na ci diggante Weuz Diambar ak Ndigal ña ngay xeex Weuz door na dooraat ñaari mbër yaa ngi xeex ci kaw Weuz Diambar ak Ndigal waaye nee naa la ca face to face ba Weuz door na dooraat Weuz Diambar ak Ndigal Weuz Diambar ak Ndigal ba tey
arbitre atte na lu may xew ku ci nekk am ngeen ñaari avertissement ay ca sifflé waat na Sitor a koy arbitré mi-temps 5 minutes ay ca arbitre bi woote waat na ci diggante Ndigal ak Weuz Diambar ay ca sifflé na ginnaaw buñ fi bëree 5 minutes daal di noppali ku ñëwaat ci diggante Weuz Diambar ak Ndigal Weuz Diambar a ngi dox ci kaw Ndigal Ndigal di arrière Weuz Diambar ak Ndigal moo ñu wan ginnaaw. Ndigal moo leen wan ginnaaw dañuy jàkkaarloo. Weuz Diambar Maguette Seck la mujj bëreel. Ndigal mi ngi mujjoon ci digganteem ak Kaw Gourdin. ñu daal di match nul wala dañoo match nul le 19 mars daaw la woon. ay ca Weuz cokkaas na mépp na waaye demul moom Ndigal Kaw Gourdin la ñuy jàkkaar lool. Weuz wala pourtant ñaari xale dañoo war bu ñu xeexee mu neex bu ñu bëree mu neex. te li ñu wax ci ayca mais ku yi mi door bu ko Kaw Gourdin gisoon ba léegi làmb ji jeex na. Weuz Diambar Weuz Diambar di moins bu ko gisoon ba léegi làmb ji jeex na. lamb ji jeex na kay kenn waxatu ko crochet droit bi muy yëkkati. waaw bu jiwee woon ak moom ba léegi làmb ji jeex na. ndeysaan ña ngay damantey baaraam ca kaw ku nekk da ngaa nanguwul jël sa initiative buñ ko jëloon ba tey lamb ji jeex na maa kon duñu mujj match nul. match nul moom ñemewuñ ko wala mu jeex ci ay avertissement. ndax ku ci nekk am nga 2 avertissement ndeysaan Ndigal ma ngay dox ca kawam mu fayu waaye loolu jeexalu ko ma ngay riposté mais loolu jeexalu ko lu muy signalé dafa gaañu. lii nag yàgg na ci moom dafa gaañu. lii nag yàgg na ci moom même combat am bi passé nii la woon combat am bi mu passé dafa daan ba pare tànk bi crampe am na lu ca ne. baaraam yi ñoo lemu ndeysaan baaraam yi ñoo lemu Weuz lii lu mu koy dal bari na loolu lii nag mat naa faj de. te muy mbër est-ce que du jël responsabilité am daal di faj tànkam bi moo gën moo gën a wóor de lii de moom wóorul. ndax combat bi passé daa daan bi mu daanee ba pare nii la tànk yee lemu baaraam yi lemu fekk la mu jëbëreel. waaye Ndigal a ngi noonu di ko xaar ndeysaan ayca bu war na la accéléré na ko la ilaha illallah Ndigal accéléré ko ña ngay rokos jàppante nañu mboot wala lan mboot wala lan mboot wala lan mboot ba ay waay musique bi la ilaha illallah Ndigal ak Weuz Diambar ñii di jël ñuy teg son bi lii moom bañ a jëloo ko kan nga dugal ko ñu ñaf la droit d'auteur nan ko jël rek yéen ñi koy seetaan bu ngeen déggulee wax ji ngeen xam ne yàllaa ko dogalee noonu rek wàññi mbaa duñu match nul lii de neexatul moom
nit ñi jaabante rek war a toog la ilaha illallah la ilaha illallah wax rek nee na wax rek nee na wax rek nee na wax rek nee na yàlla fi ne nee na yàlla fi ne la ilaha illallah oh waaye hee waa arbitre waa VAR moom lan lay cooki noonu hee nday